talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru avril atum 2021 mbokk yi bismillah ci xibaar yi. nit ñoo ba noppi ci gën a fees bokk na ci dàq gu jéggi dayoo goo xam ne dàq nañ ko ay liggéeykat taw Fort céramique muy benn entreprise boo xamante ni mi ngi fii ci Sindia ndaw yee nag doon manifester ndax la ñu dàq dafa bëri lool ñu xëy ñàkk seen liggéey ñoom nag baare woon nañ tali bi sax ba am ñaar fukk ak juróom yoo xam ne tegoon nañ leen loxo ki nga xam ne nag moo yore au conseil dialogue social di Innocence Ntap Ndiaye nee na daal na ci dox ay tànk jàmm ngir ñu am ak déggoo diggante ñi nga xam ne nii ñooy borom entreprise ba waaye itam ñi liggéeykat yi daan waadu itam ci bis bi nga xam ne moom lañ jagleel ci àddina si wërngal kàpp xeexum jàngoro yi si bureau mu am ci jamonoy mbas nga xam ne daanaka activité yu bëri dafa xawoon tagatémbe ren nag li ñu tàmm ci thème bi li ñu taamu ci thème bi mooy maanaam sibiru bañ a am ñu fàtte li nga xam ne mooy sibiru mu bañ a amati jeex tàkk fi nga xam ne mooy réewu Sénégal daan waadu itam ca bitim réew Burkina Faso ay taskatu xibaar yu nekk bitim réew lañ fa teg ñëw réer kenn gisu leen réer mër kenn gisu leen loolu nag nañ ci ñëw ci ak yaatal ak Mohamed Ndour Jamil xibaar tàggat yaram mooy ndar képp xibaar yi diggi bëccëg yi asalaamaaleykum. yéen a ngi ci Mbour FM 96.5. di jëpako ma nekk ci wàllu xarala gi dañ koy door ak fukk ak juróom-benn délégué syndical yi nga xamante ni dañ leen a dàq ak ay junniy liggéeykat ci entreprise bi di taw Fort ca Sindia loolu nag nekk loo xam ne lu leen metti la ba tax ñu génnoon démb ci mbedd yi jàkkaarloo ak taskatu xibaar itam doo leen wax seenam naqar Assane Dione teewoon na fa reportage. si jamono bi nga xamee ne nguurub Sénégal mi ngi am ay jafe-jafe nguur utal ndawam yi xëy am si nag ñenn ci ay entreprise étrangères yi nga xam ne ñi ngi wéy di dàqandi ay employés mbir mi ni mel ñu nemmeeku ko ci entreprise Taï Fort céramique bu Sindia bi nga xam ne dàq na lu ëpp junni employé ginnaaw bi nga xamee ne samp nañ ko ci gox boobu ci diirub ñaari at kese ci altine bi nag entreprise bi daal di dàqaat lu toll ni fukk ak juróom benn délégué ba tax na liggéeykat yi daal di fippu ngir wane seen mer Abou Sène bokk ci délégué personnel entreprise boobu leen fi mu mujjee sax moom mooy léegi chinois yi ñoom dañ ni dañuy arrêté sax contrat wu délégué yi d'ailleurs arrêté nañ ko ba pare ñi ngi def seen pexe bu nekk pour dàq lu ëpp 1000 liggéeykat situation bi leen la barki démb matul 3 jours ànd nañ ak ñoom invité ñu diine bi ñuy ñëw seen saagu xaalis lañ yor saag seen pexe moo doon yéen délégué yi bu ngeen bëggee ku ci nekk sax sa compte am xaalis bu bëri te ngeen bàyyi ñoog liggéeykat yooyu nag di xam leen ne gisuñu kenn koo xam ne taxaw na pour jàppale leen rawatina maire yi nga xam ne ñoom ñoo leen jiite ndax gis nañ ne ñooñu sax li leen gën a yitteel rek moom mooy dem ci biir entreprise bi di jéem a dox li nga xam ne seeni mbiru bopp la. gisuñu ministère du travail maire yi ne fii sax gisuñu leen te maire yi fii la ñuy wute essence ak lu ne dañuy jaabante danoo war a jomb suñu autorité yi danoo war a jomb danoo war a rus ñoom danoo war a rus danoo war a am tuuti vergogne ñun nag suñu responsabilité jeex na ci après ñoom travailleurs yi am nan jom am nan ngor am nan fulla génn nañ lu tolloo 4 fois yéen journalistes yi mën ngeen ma seede kenn waxul après nag ñoom buñ jëlee seen responsabilité wala ñu def dara buñ ñu ko jiiñ buñ ko tamit teg travailleurs yi parce que du ñoom ñii la ak état bi ñoom ci seen bopp ñoom ñu ay responsable ginnaaw bi nga xamee ne def nañ lu ne mënuñu am saafara ci seeni jafe-jafe ñi ngi jébbal seen ñaxtu ki nga xam ne moom mooy président de la république muy Macky Sall. da ngay wax ak ñoom ni leen waxu inspection ñun la faale wuñ ko da ngay wax ak ñoom ni leen ministère ñun la faale wuñ leen directement je pèse bien mon mot te réew mi may déglu c'est parce que ñoom liñ gëm mooy liñ bëgg day am c'est parce que yor nañ seeni mënatu xaalis gis nga conférence yi ñuy def yi Macky Sall di def di woo jeunes yi ñuy wax man dama yaakaar ni bala nga wutal ay nit ay liggéey nga protéger ñi am liggéey ba pare. ndaw liggéeykat yooyu nag ñàkk bu ñu ñàkku leen ni jàppale du leen tere xar seen tànk tubay ngir ñu mën a indiwaat délégué yi nga xam ne ñoom la ñu dàqandi. ñu ngi lay sant la gërëm danañ topp mbir moom ba xam ne wànnente mujj ak ay gëtam lu mu ci mën di doon bañ pare ci manifestation boobu jéemoon nañ baare li nga xam ne moom mooy tali bi am na ci nag ñaar fukk ak juróom ci ñoom ñoo xam ne nii jàppoon nañ leen teg leen loxo gendarmerie moo leen jàpp waaye mel ni bàyyi na leen lu mu ci mun di doon ki nga xam ne moom mooy Innocence Ntap Ndiaye di jiite au conseil dialogue social moom mi ngi romboon foofu teewe woon mbir mi nee na nag na ci dox ay jéego jàmm ñu déglu ay kàddoom. waaw Taï Fort boobu ñuy wax dëgg man yëg naa ko sax balaa ma fi yegg si xam naa ne xamoon nañ ni dinaa fi ñëw woo nañ ma biñ ma woowee aussi li ma leen wax dama leen ko wax ne leen damay ubbi sama session ba pare après ma woowaat leen parce que ça fait déjà quelques mois ñun yëg nañ ni entreprise boobu dañu am ay jafe-jafe te
ci fàttali usine boobu buñ koy inauguré dafa nekk loo xam ne ñëpp nañu amoon yaakaar te loolu baaxul parce que liggéeykat yi déjà ñi ngi dund am dundin bu metti ci wàllu mbas mi mu am impact ci population yi générale mais aussi ci bërëb liggéeykaay yi donc direction bi aussi dafa nar a mën a waxtaan ak ñoom ba ñu mën a am solution ci seen i problème waaw su mayul ñun dinañ si dugg parce que man nee naa dinaa leen woowaat xëy na sax balaa ma fiy jógee dinaa leen woo wax ak ñoom woo seen directeur. Innocence Ntap Ndiaye jiite au conseil dialogue social wax ne kon dina dox ay tànku jàmm ngir ñu mën a saafara mbir moom ndax ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi ñu ngi ci ay jafe-jafe yu tar rax ci dolli itam seen àq ak yelleef respecté wuñu ko chinois yi nag ñoom ñooy moom li nga xamante ni moom mooy entreprise boobu di Thai Ford ci kanam tuuti ñëw ak yéen ci li nga xam ne dafa moo des ci xibaar yi. yéen a ngi ci Mbour FM 96.5. ñu ngi leen ko doon junj ci bopp bi bis bi ñu jagleel ci àddina si wërngal kàpp xeex li nga xam ne mooy jàngoro yi sibiru mi ngi doon ñu ngi ko doon amal fii ci réewu Sénégal ren nag thème bi mooy bëgguñoo gis benn ku sibiru fi nga xam ne mooy réew mi wala ci àddina si mooy thème bi maanaam zéro palu def benn trait ci li nga xam ne mooy feebar boobule ki jëwdi ji nga xam ne nag moom mooy yore wàllu wér-gu-yaram moom moo doon présider li nga xam si moom mooy ndaje moomule di Abdoulaye Diouf Sarr waaye nag ki nga xam ne nii moo ko feelu muy ki nga xam ne mooy yore mbirum li nga xam ci moom mooy paratologie fële nga xam ne mooy université Cheikh Anta Diop bu Dakar di professeur Daouda Faye moom nag kàddu yi la yëkkati jëmale ko ci sibiru ak mbas mi. D'abord féliciter jaajëfal ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr jaajëfal ki jiite programme national de lutte contre le paludisme docteur Doudou Sène remercier également le chef de l'État parce que tey Sénégal dafa bokk ci réew yi nga xam ne dañ leen di jël exemple à travers le monde yàlla may na ma dama am ndomba tànk ci organisation mondiale de la santé dama fekk fi ñuy décider fi ñuy waxtaane donc tey chiffre Sénégal bii dafa nekk chiffre yi nga xam ne moo ëpp doole ci bokk na ci ëpp doole ci Afrique parce que boo xoolee tey Afrique dañu ne nombre de ñi am sibiru ci at bi weesu mu ngi tomboog ci àdduna daal ñaar téeméeri millions li ko ëpp ñaar 229 millions noonu la ñaar téeméeri millions ci àdduna ñeent fukk ak juróom-ñeent yëpp Afrique la jógee nga xool boo jëlee ay ñaar téeméeri millions ñu ne Sénégal ñaata la ci am ñu ne ñeent fukki 400 000 ñeent fukki junni dafa daan noonu la ci at bi donc proportionnellement mooy pratiquement Sénégal dafa jiitu ñu bare et bokk na ci pays yi gën a avancé ci xeex bi. boo jëlee ñi faatu ñu ne la yaa pratiquement ñeenti téeméeri junni nit yu faatu ci àdduna ñeenti téeméeri junni yi àdduna la mais li ci ëpp li mu am mooy ci Afrique lay xew 84 téeméer yoo jël juróom-ñeent fukki yi ñu gis ne Sénégal li ci faatu matul ñeenti téeméer donc loolu bu amee c'est parce que le Sénégal am nañu programme bu extrêmement important ñuy féliciter encore une fois le ministre de la santé di féliciter le coordonnateur et tous les acteurs parce que loolu tey bu ñu toogee ci dëkkuwaay yi ñu jël Sénégal en exemple tey bépp doomu Sénégal da nga ci fierté ku mu mënti doon donc loolu la ñu mën a jàng parce que loolu nag li ko waral mooy wax nañ ko léegi intervention yi tey Sénégal ak partenaires yi ak nguur bi ak ñëpp dañoo jàpp ba lépp lu Sénégal lu ci bëri ñu soxla ba xeex bi am mooy gis nañu sànke yu nandal yi gis nañu tey ku feebar boo dawee ci hôpital bi gars yi dañ la faj sibiru ci même ci yenn gox nga xam ne sori yi am nañu jox bàjjenu gox ak relais communautaires yi nga xam ne dañ leen faj dégg ngeen ñuy wax ñi nga doom yi jox xale yi bu weer sibiru jotee muy CPS gis nañu diagnostic yi nga xam ne TDR yàgg nañ ko fi liggéey ba tey Sénégal nekk ci premier pays yi nga xam ne tey lu ñuy tuddee technique moléculaire LAMP ñu war ko mën a teg ci structure de santé yi parce que loolu moo doon suñu mëbel depuis ay ñeenti at tey bu amee mooy wax dëgg yàlla Sénégal lépp lu nga xam ne laaj nañ ko ci wàllu xeex sibiru ñu ngi koy teg loolu nag donc état ak nguur gi ak ñi yor ngànk santé bi ñoom lañ ko war a jaajëfal parce que ñun scientifique yi ak ñi ciy xeex bu ñu bëggoon te état jàpp ci ministre bi jàpp ci defe naa dañuy sonn rek. professeur Daouda Faye nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru sànq mi ngi koy gërëm muy Doudou Sène docteur Doudou Sène mi jiite programme national de lutte contre le paludisme moom it liggéey na liggéey bu am solo rawatina nee na résultat yu baax yi nga xam ne am nañ ko fukki at yi ñu génne ñu teewlu ay kàddoom. nuyu ñëpp ñi nga xam ne tey teewoon nañ ci suñu bis bu màgg bi nga xam ne président Macky monsieur Abdoulaye Diouf Sarr moo ko tey woon di wax mbégte giñ ci am ak di dellusiwaat rek ci li nga xam ne mooy défi yi xaar programme national de lutte contre le paludisme dama bëggoon fàttali ne li ñuy wax plan stratégique mooy document bi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku pour xam fu ñuy teg suñu tànk ñu ngi koy door a jeexal bu 2016 2020
bañ ko xaymaa ba pare wane na Sénégal am na ay jéego yu mag a mag yu mu def ci wàllu xeex sibiru tey jii ñu doon am sibiru bi mun naa ne buñ tolloon ci téeméer wàññi nañ ko au moins de 9%. loolu dañ koy rafetlu te loolu liggéey bi li ñu ko may mooy engagement bi nga xam ne moom la état du Sénégal am suñu côté mais également lii di partenaires yi parce que Sénégal xeex bi muy xeex dafa am ñu wala ñu ko lëkkalool notamment mooy PMI USAID ñoom ñoo ñuy jàppale bu baax ci liggéey bi mais di jàppale également par Fonds mondial mais également Banque islamique de développement. Banque islamique de développement nag foofu dañuy taxaw tuuti pour wax ne kooku état moo am volonté dem lebi xaalis pour dugal ko lii nga xam ne mooy xeex sibiru bi parce que fële ca bët gànnaar pratiquement mën naa ne Sénégal li ko dese pour mu am élimination bi li ko dese bariwul léegi nag ci la dem wuti ay koppar à travers la Banque islamique de développement mettre ko à la disposition du programme national de lutte contre le paludisme pour que ñu mën ko accélérer. Mais également di féliciter et que remercier tous nos partenaires notamment les chercheurs universités yi parce que lépp lu ñuy def ci wàllu xeex sibiru ñoom ñoo ñu koy jox ci seen bu ñu xalaatee ba def seen gëstu nañu léegi lii baax na mais également di remercier ñii di communauté yi parce que xeex bu sànq théâtre bi ñu doon wane sànq bu ñu jëlee jumtuwaay yëpp teg ko te communauté bi jëluñu ci bokkuñu ci xeex bi day xaw a des parce que bu ñu indee sànqit te nit ñi tëdduñ ci du am njariñ bu ñu jëndee ay ACT bu dox nit ñi jëluñu ko du am njariñ bu ñu organiser ay campagne te nit ñi bokkuñ ci du am njariñ donc dañuy ñaan communauté bi ñu gën a engagé wu. occasion la tey pour man aussi me remercier féliciter ñi acteurs communautaires yi acteurs bàjjenu gox yi ci discours bi Ndeye Fatou Diallo dama bëggoon de façon spéciale ma remercier ñi nga xam ne dañoo jógee ba Kédougou ak Tambacounda ak Kolda pour ñëw pour jàppale ñu ci xeex bi parce que tey jii Sénégal xeex bi fa la gën a des muy Kédougou Tamba Kédougou moo tax tey ñoom ñu teew fii donc maa ngi leen di sërëm te di leen gërëm bu baax a baax ci li ngeen fi ñëw. ànd xeex sibiru ndax fagaru moo gën a faju docteur Doudou Sène coordonnateur programme bi ëmb xeexum li nga xam ne moom mooy sibiru du ñu jóge foofu sax dañuy des ci li nga xam ne dafa soxal mbirum wér-gu-yaram wax leen tolluwaayu mbas mi tey jii ci juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñetti fukk yoo xam ne xool nañ seen wér-gu-yaram ñaar fukki ak juróom-ñaar ñoo ñëw positif ñu gis ne am na ci juróom-ñaar yoo xamante ne nii ay cas contact lañ maanaam dañoo jaxasoo woon ak ñu am mbas mi ñaar fukk yi ñoom kenn xamuñu fuñ ko jëlee am na ci nag ñeent fukk ak juróom-ñeent yoo xam ne wër nañu am na ci juróom-ñeent yoo xam ne ñu ngi diggante dund ak dee am na ñaar ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan bi mbas mi duggee ci réewu Sénégal ak léegi ñeent fukki junni yu teg téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett ñoo am feebar bi am na ci fanweeri junni ak juróom-ñett yu teg juróom-ñeenti téeméer ak juróom fukk ak ñett yoo xam ne wér nañu am na ci junni ak téeméer ak juróom benn yoo xam ne faatu nañu am na ci téeméer ak fanweer ak ñett yoo xam ne ñu ngi leen di fàcc bi mbas mi bi ñu tàmbalee itam ñàkk bi ak léegi am na ci ñeenti téeméeri junni ak ñett yu teg juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom yoo xam ne jot nañ leen a ñàkk waaye nag ñu wax ne bu ñu leen ñàkkee itam du tere ngeen wéy di sarloo li nga xam ne ni mooy digle kër docteur mooy sol masque yu set mu muur sa gémmiñ ak sa bakkan rax ci dolli itam di raxasu ak saabu fu ngeen toll bu leen ko fàtte di itam moytu ndaje yu ñàkk amul solo yi ak ndaje yoo xamante ne nii raj-rajloo ji daf cay bëri ndax ba léegi mbas mi ngi fi naam wàññeeku na waaye mi ngi fi waaye itam bu leen fàtte ñi nga xam ne jotaguñoo ñàkku ji ñu dem bindu fi nga xam ne mooy centre de santé bi laajte madame Diouf wala Mado yóbbaale seen carte d'identité joxe fa seen numéro téléphone ngir bu ñàkk amee ñu ñàkk leen wala sax yenn saa yi bu dee ñàkk yi am na fa dañ leen di ñàkk ci tàng-tàng bi ñi nga xam ne nag jot nañ leen a ñàkk ñoom nañ tey seen i carnet de vaccination ndax boo defee dose bu njëkk da ngay def ñaareel bi dose diiru ñetti weer lay doon muy loo xam ne nag soo ko defee ñaareel bi dose bi loolu moo lay mën a aar ci mbas mi waaye bul ne rek def naa benn dose duma delluwaat il faut nga def ñaari ngir mën a aaru ci li nga xam ne moom mooy mbas mi ci kanam tuuti ñu dalal Mohamed Ndour Jamil ci li nga xam ne dafa soxal xibaaru bitim réew. Mohamed nuyu nañ la. fay nañ la Issa Dior. dañuy door xibaaru bitim réew yi ca Burkina Faso foofa moom ñetti taskatu xibaar ak benn burkinabé ñoo fa réer mër.
ab patrouille anti braconnage mu ñi nga xam ne dañuy xeex ñiy rey mala yi ci biir àll bi mu bokk ci sax ay militaire ak ñoo xam ne ñooy saytu alam bi ak yenn ay journaliste fekk baax fale ca réew mu tugal ñu sëngu leen nag démb ci yoon bi nga xam ne nag moo jógee ca Pada Gourma dem fa nga xam ne mooy Pama foofu nag nekk ca penku Burkina Faso ci cong boobu nag ñetti am ci ay gaañu ñeenti daldi ci réer mbir mu bokk ci ñetti ñoo xam ne ay doomu tugal lañu kenn ka moo fekk baax foofu ca Burkina Faso suñu sukkandikoo ci ay sources locales sécuritaires foofu ca AFP. Nigéria moom soldat ya la fipp ya faat. jihadistes yi bokk nag ci organisation état islamique ñoo amal ab embuscade ba faat ci lu toll ci fanweer ak benn militaire ci dimanche gi la loolu am nag foofu ca Nigéria ci fanweer ak benn soldat yooyu faatu sax kenn ka ab lieutenant colonel la moom moo nekkoon commandant ba suñu sukkandikoo itam ci kenn ki nga xam ne rek mooy officier militaire ba moom nag joxewul turam. Tchad am na premier ministre bu bees. kooku nag moo nekkoon premier ministre ci nguuru Idriss Déby moom nag mu ngi wuyoo ci turu Albert Pahimi Padaké moom nag démb ci altine gi lañ ko tàbb rek mu jiite gouvernement ba ci décret bi nga xam ne kii di Mahamad Idriss Déby signé na ko moom Mahamad Idriss Déby moom nag moom mooy président conseil militaire bu transition bu foofu ca réewum Tchad moom nag moo ko daal di xamle siwal ko démb décision boobu nag ginnaaw bi nga xam ne rek Idriss Déby Itno rebelle yi faat nañ ko ci benn ci ay bés. dañuy daal di dem ba fi nga xam ne mooy Côte d'Ivoire foofu moom mbas mi dina fa yéex a dellu gannaaw ndax askan wa dañoo ragal a ñàkku. ñaari weer a ngi nii bi nga xam ne nag jot nañ juróomi téeméeri junni dose vaccin bi di AstraZeneca autorité maanaam kilifa yi réew ma am coono lool nag ngir woo askan wi rek ñu daal di dem ci centre ya dem ñàkku ci li nga xam ne rek mooy Covid 19 bi la ko waral nag mooy coow li nga xam ne nag ñu ngi ko doon dégg rek fële ca réewum tugal jëm ci AstraZeneca ba ne dafa am ñenn ñoo xam ne dañ ko jël am ci ay jafe-jafe ci wàllum wér-gu-yaram ak yenn xibaar yi nga xam ne sax ñu ngi koy siiwal te wérut mu nekkoon xibaaru biti réew yi. ñu sant la gërëm la Mohamed Ndour Diamé est-ce que si ñëw ak yéen ci tàggat yaram. dañ koy door ak li nga xam ne dafa soxal candidature maître Augustin Senghor bëgg a toogaat ci bopp fédération sénégalaise bu football am na nag ñoo xam ne d'accord ñu ci nee nañu nag jawriñ ji nga xam ne mooy rewal tàggat yaram di Matar Ba nee na naam Augustin Senghor am na droit laaj beneen mandat waaye nag boo nekkee booy liggéey ci wàllu tàggat yaram war ngaa def lépp ba jàmm ak salaam ak dajaloo booloo mën a am moom ci wàll boppam nag nee na comme moo jiite li nga xam ne ni moom mooy ministère bi rewal tàggat yaramam dina jël ay responsabilité def kem kàttanam ba jafe-jafe wala fitna bañ a am ci làngu ko tàggat yaram gi moo xam ci football la wala beneen discipline ñu wax ne Jaraaf ba léegi moo nekk ci bopp li nga xam ne moom mooy classement bi moom nag dina dem jàkkaarloo ak club bi di CS Sfaxien Jaraaf nag ñu jàpp ne am na fukki poñ bu moom nag bëgg na gagné kon match bi nga xamante ni moom la seq ak club boobule ñu wax ne nag lu jëm ci éliminatoire mondiaux Qatar 2022 ndax xam ngeen ne Qatar lay amee ca 2022 rencontre deuxième journée bi ci groupe A bi Algérie dana jàkkaarloo ak Burkina Faso waaye nag match ba dañ ko toxal ndax ma nga waroon a amee ca stade 4 août bu Ouagadougou waaye stade ba digle wala li nga xamante ni jumtukaay méngoowul ak li nga xam ne loolu la ñu santaane ci fédération africaine bu football bi ba tax na ñu ne kon dañ koy toxal match bi indi ko Stade Lat Dior bu Thiès ñu wax ne nag ñi nga xam ci ñoom ñooy waa club Salitas FC bu Burkina Faso ñoom dalaloon nañu waa Porto Novo bu Bénin loolu nag nekkoon bi nga xamante ni yu mel noonu aussi moo taxoon amaluñu match bi foofu nga xam ne mooy Burkina Faso kon daal seen stade ba méngoowul ak li nga xamante ni moom la CAF tëral ngir ñu mën faa football ay match loolu moo nekkoon seen xibaar tàggat yaram xibaar yi buur na. ñu sant leen gërëm leen ci àddu bi ndaadu ngeen di teewlu gërëm di jëpp ak mi nekkoon ci wàllu xarala gi gërëm Mouhamed Ndour Diamé ci wàllu togg gi mbokk yi di leen jaajëfal di leen ñaanal ndogu jàmm di wax ne ngeen des ak suñu programme Mbour FM TV neski si gannaaw page publicitaire bi nañ leen indil émission C'est la vie balaa suñu waxtaanu diine di ñëwaat asalaamaaleykum